وتسليم على ku doon laajte faali dey ngoye ngi frotté yaa jabaru yegsi na ab pommade la boo xam ne nii bu efficace ci ko am ay problème articulation dangaa am yax yuy metti ndigg luy metti oom yuy metti moo xam rhumatisme la wala bàyyeekoo ci AVC wala sax nga jëlee ko ci arthrose déglu ma ne boo amee feebaru seytaane mbaa say cër bañ déglu ma boo jógee ci accident sax yaram yàqu déglu ma pommade yaa jabaru frotté la boo xam ni foo ko raay mu sedd yaram bu fasu fecciku métit bu newoon ci yow tàggoo ak yow kaay ma wax la secret yax yi bañ yaa jabaru ñëw na wooteel 77 677 77 08. gis nga kon bala ngaa sañ a saxal la ka dàq da ngay xam da ngay jàng d'abord jàng doyul xam li nga jàng xam ji doyul xàmmee li nga jàng xàmmee doyul ràññee li nga jàng soo maandoo nag doo ko sañ naan lii ndax dëppoo nag diine dëppoo ak diine kafaaniyel baax yi mamaata sarmada boobu baqaa yeesir ahmada léegi nag bëgg ki yàlla dimbali na ba mu am ñeenti niveau yii bu gisee bayitum kafaaniyel baax yi mamaata sarmada boobu baqaa yeesiru ahmada Serigne Touba wax ko du am problème xam nga lu tax du am problème lu tax jàngam ak xamam ak xàmmee mag ràññee xam nga lu koy indi day njëkk xam ñaata dee am waaw xamut xàmmeewu ràññeewu day defee ne dee moom bu ñu ko waxee genn dee rek mooy dee gi tàttali roog ya te dee kooku genn la ci dee loolu rek du dee juróom-ñeenti dee am na 9 morts yoo xam ne alxuraan ak sunna ñoo ko saxal te yow xamoo gan moor la ci nga ne da ngeen di font yéen di ngeen di font ak seen sëriñ xoolal boobu daase sëriñ 9 morts 9 morts te kat li ci garaaw 9 yi 5 yëpp sareexaa ko andi ci alxuraan ak sunna sareexa la gi ñëpp mën a jot kaat yi nag aqiiqaa ko andi te ci alxuraan ak sunna it la nekk ba tey dinaa ko indi 9 morts moo am 9 morts juróom-ñeenti dee juróom-ñeenti façon nga ni dee yoo xam ne alxuraan saxal na ko sunna saxal na ko juróom yi sareexaa ko andi muy xam-xam bi jàppandi ci ñëpp ñeent yi aqiiqaa ko andi muy xam-xamu tasawuf bi nga xam ne moom ak jagoo la waaye xam-xamu tasawuf it ci alxuraan ak sunna la nekk ndax mooy l'islam boo boolee sariya ak aqiiqa mooy firi l'islam dinaa leeralaale sax xam-xam aqiiqa ni nekk ci biir alxuraan ak sunna mooy indi 4 moor yi kon xam nga juróom-ñeenti moor am juróom-ñeenti xeetu dee nga dégg magum jëm mu toll ne mag ñi di Sëriñ Tuubaa ne man duma dee yow xamoo sax yow xeeti dee yi am nga tëb ni koy defoon te xamoo kat dee xamoo boo moytuwul sax est-ce que ñoom xam na ni 9 morts moo am. looloo njëkk a garaaw juróom-ñeenti dee am na ci diini del banque sa baaraam 1 dee gu njëkk gi bu ci nekk rek alxuraan la ko dee gu njëkk gi 1 maa ngi juróomi sarixa andi nan dem lan xam seen borom nee na aw man kaana mayyitan fa ahyaynaahu wa jaxalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman masaluhu fi zulumaati laysa bi xaarijin minhaa kadaalika zuyyina lil kaafiriina maa kaanu yaxmaluun aw gaa yi ngi nii wala jëmmi ngi nii aji dee la deewoon na man yàlla ma dekkilaat ko dundalaat ko defal ko ak leer gu may doxee ci biir nit ñi te li ci gën a garaaw bëgg kooku yàlla ne dee na néew la woon far na dekki mi ngi dundaat mës ta taqali ko ruuxam ak yaramam ci nit ñi la mos a ne yàlla tuddee na ko fi ñëw ba dekkilaat ko te mi ngi dund te dund na aji dee neel diglul li ma lay wax de dama ne kooku mu njëkk a tuddi néew bul defe ne daa tàqale woon roog ak yaram wa de andiwaat ko déedéet kuy dund la di xool ni yow di dégg ni yow di yëngatu ni yow am ay activité ni yow nga koy gis nga di ko gis mu di la gis ñu ngeen di jox yàlla ne dee na dem ba yàgg sax mu ni dundaat na dekki na te diggante dee na ak dekki na gi ruu gi tàqaluutu ko yaramam kenn samu ko kenn samu ko nu demee bala maa leeral yéen demee damay nettali dee yëpp ba pare ba juróom-ñeent yi man del banque sama neel 1 kooku aji dee benn ngi noonu neel benn deuxième yàlla nee na yéen tamit que sawratu Ruum fa innaka laa tusmihul mawta wala tusmihu summa duhaa isaa walaw mudbirin wa ma anta bi haadil humi han dalalatihim in tusmihu ila man yuminu bi ayatina fa hum muslimun ay gaa yi nii dee nanu ooy dee nañ yoo xam ne bul sonnati mënatoo wax ak ñoom ban dégg la dee nanu mënatoo leen a wan sa dëgg gi ban gis ko dee nanu tëx nanu dootuñu diglu sa dëgg gi lu nanu bu ci sonnati ndax day dee nanu groupe boobu yàlla ne dee nanu jamono ji yàlla naan dee nanu ñu ngi dund doxi seeni soxla yàlla ne ay néew dañ de loolu beneen façon dee ngay ñaan fa innaka googu sax wax na ko ñaari yoon ndax boo demee ca sóoratu Namli même groupe boobu wax na ko foofu sax mooy ñaari aaya yi nga xam ni ci alxuraan ñoo bokk ay leetar
bokk ay baat wute wu na dara dul wenn araf moo tax kanfoor yi bi ñuy doog a mokkal daara ja daanañ ko fitantee dañ lay taraloo ba ca nam bi taraloo ba ca ruum soo mokkul da ngay jaawale bii fa innaka fa la am bi sootu ruum bu dee bëri nag innaka rek la amul fa loolu dong leen wutale innaka laa tusmihul mawta wala tusmihu summa duha isa wala mu dibiri wa ma anta bi haadil hum yi handalaratihum wa in tusmihu ila man yumin bayatina foofu muslimun wa isa waqaxal xawli moo ca topp ba léegi suuratu nam bi bu dee bëri nag allahu li ci xalaako min dof fin ci ruum moo ca topp ñaari aay yi ñoo bokki baat bokki araf wenn araf rek wutale mooy bii daa am fa innaka bi amul fa waaye ñoom ñaari aay yooyu beneen xeetu dee lay wax nee na yonent bi gaa yi al mawta xanaa lañ xamante baati mawtu dugg na way dee la moom te ñooñu it muy wax seen ru tàqali foogu sa seen yaram neen ñaari dee waxuma waxi kenn de alxuraan laa yow xamoo ko ban façon dee yow yëgoo sax ni ay façon dee am waaw nga tëb naan waaw du dee kafaaniyal baax yi mamaata attention ñu nit ñu téyinu ba ay gars yu baax lenu dañuy dégg ñu naan lii nag xam naa kalaama lawli yaa yi la las afhamu dañuy dégg wax wàll ñu nangam moo tax nan jéem a jàng te jéem a xam te xam ne Sëñ Tuubaa mii dañ koy reeloo de lu wax dëgg la wallaahi waaw ñun gàtt alliwa danañu yóbbi ba ñu yàq suñu pas-pas te ñi koy yàq gàttu alliwa ci lañ ko teg ba yàqal na ko loolu nañ ko moytu wallaahi waxuguma ñaari dee ñaar man kaa def sa bang ne troisième yii may wax nag sari xale ñëpp a ko jàng ñoo bëgguma sax jàqiq muy ñaar léegi ñetteel bi alxuraan nee na ci suuratu Zumar allah yatawafal anfusa xiina mawtiha wallati lam tamut fi manaamiha fa yumsiku allati qada alayha al-mawta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma inna fi dhalika la ayatin li qawmin yatafakkarun man yàlla allahu man yàlla yatawafal anfusa faat naa ay bakkan kañ xiina mawtiha waxtu wan deewee mooy wane nelaw googa dee la ko tudde nga xam ni am na ñoo xam ne ban deewee mooy tëdd na di nelaw falaa jaare jël seen ruumu teggi duñ yeewu waat xoolal wala ci am ca bakkan bopp lam tamut moom faatuwut fii manaamiha ca nelaw ya xoolal bii manaamiha la wax bee mu ne mawtiha allati yatawaffal anfusa hiina mawtiha au lieu que hiina manaamiha jëmmi nelaw gi dee la ko tudde alxuraan ko tudde dee ak dee la loo tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu mu jàngale ku nelaw ba yeewu neel alhamdulillahi lazi ahyaana ba'dama amaatana wa ilayhi nushur maa ngi sant yàlla mi nga xam ne dekkil na ma ginnaaw bi ma reyee te ci moom la ñu mujj ko da ngaa yeewu kat ci nelaw waxut ne yee na ma ginnaaw bi ma doon nelawee yonent mi xam arab dégg ko ma dani waxal ne maa ngi sant yàlla mi ma dekkil ahyaana kañ ba'dama amaata baatu mawtu la ginnaaw bi ma reyee dekkil na nu ginnaaw bi mu reyee wa ilayhi nushur dani ki nelaw ba yow la ko wax kon ki nelaw ba yow ci dee la jógee loolu alxuraan la de dégg du gaa yee ko tudde de ñaata dee laa la waxagul ñetta ngo ba tey bankaata samaanam ci alxuraan nga demaat ci alxuraan fekk fa wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaata bal ahyaa'un inda rabbihim yarzuqun farihina bima aatihumullahu min fadlihi wa yastabshiruna billadina lam yalhaqu bihim min xalfihim allaa xawfun alayhim wa laa hum yaxzanun bu leen njortu mukk ne gaa ñun rey ci yoonu yàlla yi way dee lanu déedéet déewunu ñu ngi dund fii ki seen borom mu leen di bégal di leen wërsëgal yastabsiruna bi ni'matin min allahi wa fadlin wa anna allaha la yudii'u ajra mu'minin di leen xéewale ci xéewale bi xam nga lu gën a garaaw bëgg da leen nga nekk la googu dund bar sax la waaw dee na la dund bar sax la bu fekkoon dund bar sax rek la kay du exception dund bar sax ñëpp ko am kon kay juru yàlla di ci préciser képp ku faatu rek yaa ngi dund bar sax ba ci yëfal beeg ñëpp kooku amul exception dee diggante ba gàtt la diggante bi sa ruur di tàqale ko seeram diggante boobu nga fi nekkatul waaye bu xasee ba tàqale ko seeram automatiquement dañ la koy delloo jamono jooju nit ñi waxee yow sa yaa ngi koy dégg dangaa mënatut a tontu xam nga lu tax dangaa dugg ci xaalamul xëy bi te nit ñi nekk ci xaalamu saxaada bokkutu leen ay monde moo tax mënatu leen a dégg mënatu leen a communiquer waaye jamono ji nga faatoo ba noppi sax ma sedd yaa jamono yi ku la tiim di wax sax nga dégg ko xare ba daal kay yow gis nga la xewoon yent bi tiim pax mi ne yow diw man de xamu woon da nga ma def nii yow diw yowee Seydina Omar ne ko lan waaye yow nii yi ngay waxal nag mu ne ko ñi nga may dégg ni nga may déggee dañoo mënta tontu parce que dee diggante bu gàtt bi roogi tàqali ko yaram bi rek nga dul nekkat ki saw tout à fait waaye bu jeexee rek day ñëwaat kon tàmbali nga sa dund ba sax Sëñ Tuubaa la wax
nee na yowmal xiyaamataani daa ne isil xiyaamataani bi ci njëkk mooy lan mamaatu kulli ma insaani kon ku faatu rek si yowmal xiyaam tamit tam nga def xayaatu barsax kon kay bu fekkoon ne xayaatu barsax boobu dong nga tax yàlla di wax naa wala tahsabanna allaziina qutilu fii sabiilillaahi amwaatan bal ahyaa'un du ko jàpp kooku ñëpp ko am bu leen jàppee ñu faatuwul ñu ngi dund kon seen dee booga ak dee la waaye ban façon dee te ñu bari kat dañ naan dee naan nañ wax dee naan wax dañuy dund barsax yàlla ne bu leen ko wax ñu ne nañ ko wax surtout Baqara xam lu ñu wax wala taqulu ndigal la wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwaatun bal ahyaa'un walakin laa tash'uruun wala taqulu nga ne bu fi kenn wax liman ñeel nga xam ne yuqtalu fi sabilillah dañ leen a rayee ci yoonu yàlla bu leen kenn wax amwaatan way dee yàllaa ko tere ne bu leen kenn wax ni amwaatan ndax bal li am kat ahyaa'un ñi ngi dund walakin laa tash'uruun yéen a ko yëgul yéen a yëgul ne nii dundee waaye ñi ngi dund interdit naa kenn naan dee na te dangay gis sàmm mu toog fee naan la dee nanu waxal dee nanu dañuy dund na nga yàlla ne bul wax dee nanu sàmm ne la waxal dee nanu wala taqulu moom mën la xool lu gën a naase kon muy ñeenteelu dee mooy ñeenteelu dee kon beneen façon ngi dee bopp ba nga def sa baaraam juróomeelu dee mooy bi ñëpp xam moom kullu nafsin zaa'iqatul mawt wa innamaa tuwaffawna ujurakum yawmal qiyaamah faman zuhziha 'anil naar wa udkhila al-jannata faqad faaza wa mal hayaatu dunya illaa mataa'ul ghuruur mooy bakkan mos dund dana mos dee boobu mooy dee gi tàqale ruu ak yaram bi ñëpp xam kon juróomi dee ngi nii yoo xam ne sariya moom moo ko jàngale mu des 4 nag 4 yoo xam ni aqiqa ko jàngale mu tasawuf muy yan 4 bala maa ñëw ci yan 4 xam nga aqiqa jàngale 4 yi aqiqa moom na ñu bari dañ ko bëgg a génn ci diini ci defe ni ay gars yi daal ñoo bëri seen yëfi bopp lu alxuraan xamul sunna ko xamu ko ñu tudde ko ak jagleeg nangam déedéet juum nanu jëmmi aqiqa ci alxuraan ak sunna la bokk te mooy tasawuf mooy xam-xam bi tereete yoonu aqiqa nit ki fiq ni mu doone xam-xam bi tereete yoonu sariya ak aqiqa ngay boole doo ko am diina juma moo tax alxuraan ni yërënte bi yatluu alayhim aayaatihi nañ ca teg kat wa yuzakkiihim taskiyatu boobu mooy aqiqa ci yoonu yërënte bi la bokkoon da ngay dégg wa yuzakkiikum léegi leen waxe ko noonu falaa tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqaa yoon woowu mooy yoon aqiqa xoolal bëgg dama lay njëkk a tegtal ci alxuraan xam-xam aqiqa nag day xam-xam boo xam ni tasawuf du xam-xam bu ñëpp jagoo ko xam-xam boo xam ni xam-xamu biir la du da ngay yër téere yi rek mën koo gis wala da ngay jàng nii rek gis ko du himnul kutubi déedéet xam-xam la boo xam ne mi ngi ci téere bi waaye jàng ko du tax nga jot ci yàlla lay tawfiixale déggloo la ko ci téere bi ci support bu ko neex bu bokkut ak jàng mi loolu nag alxuraan la ko saxal jox ko ay gaayam iqra bismi rabbika allasi xalaqal insaana min alaq iqra wa rabbukal akramu allasi lu mu ko teg xallama bil xalam xallama al insaana kay xallama bil xalam mooy dana xam le ci xalima moom yàlla mooy xam-xam bi ñuy jëlee ci xalimaay bind téere yi ñu jàng kon xam-xam boobu wane na support bi ñu koy joxee waaye xallama al insaana maa li ñu xam mooy li muy xamal doomu aadama te amul support moo tax tudd fa benn kayfiya mooy moo koy xamal ko ko soob benn wa allamahu mimma yashaa'u man ke suutu Baqara maa koy xamal ku ma neex wa allamnaahu min ladunaa ilman ilmu ladunniya la xam-xam bi fi nun ñu di ko xamal dënnu suñu jaam ba nu soob dégg nga Seydina Xadir ak Moussa ak seen mbir ma Moussa la téere yi wàcc ci moom su ma fi Ibrahima ba Moussa mu doon atta jamono ja yàlla xamal Xadir lu mu jàngut ci téere bi ngir boobu xam-xam yàlla directement la ko xamal Seydina Xadir moo tax ba mu jeexalee dana ko wa maa faxaltuhu an amri zaalika ta'wiilu maa lam tasти' alayhi sabra jëfewuma woon sama coobare li ma doon def lépp ndigalu sama borom laa ci am xaaral ma leeral la ko mu leeral la ba mu ko leeralee lépp daal di koy leer gis nga kon xam-xam boobu alxuraan ko moo ko saxal wala yuhiituuna bi shay'in min ilmihi illa bimaa shaa'a kenn du peeg dara ca xam-xamam ba lu dul la ko soob kon boobu xam-xam yàlla koy xamal ku ko neex loolu du alxuraan kon aqiqa xam-xamu tasawuf alxuraan saxal na ko mooy xam-xam bu dul jàng te yàlla di ko defalul jaamam mu di ko mostalee diineem mu mat ci yoonu ihsaan bi nga xam ci la tasawuf génne waaye ci sunna dafa saxal ni tasawuf bii muy xam-xam bii nga xam ne ahlu haqiqati moom la ñuy wax xaay fëre bi day di ko wax xam-xam boobu ci alxuraan ak sunna la bokk na téere bàyyiwul dara maa faratnaa fil kitaabi min shay'in loola yàlla leen ko ca xamal ñoom
sunna bàyyiwul dara ndax moo leeral téere bi li tubayyina lin basastuhu wa amma al axiru falaw basastuhu qataha xaasal xulquuma bare riwaay na xaasal burhuma hadisun sahih jëlale naa leen ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari mbuusi xam-xam benn mbuus bi yullil naa leen ko mooy bi jàngale sariya ba moom moo ëpp lu mu joxe addis wala bokk na ci waaye beneen mbuus bi te nee na ci yonente bi la ko jële de beneen mbuus bi araf wu ma ca waxoon yéen jullit ñi yéen a may jàpp yéefar ba da ngeen di tàqale sama bopp ak sama baat xam-xam boobu mu jëlee ci yonente bi te bu ko wisaare woon ñi ko attunu sax te mu nu jàpp ne daa génn diine ñu bari ko rey xam-xam boobu mooy xam-xamu tasawuf mooy xam-xam ak xanaa ñëpp yàlloo wuñ ko waaye jëlewu ko ca mel dama de kër yéelu ko boppam fi mu jëlee sarixa ji la ko jëlee kon ki fi indi sarixa fi dàqiq ba rasulullah sallallahu alayhi wa sallam su ma jaxal nag ala sarixat min al amri fattabiha ñoo la teg ci yoonu sarixa waaye min al amri daa bokk ci mbir mi wax ko mooy mbir mi de sarixa daa bokk ci mbir mi fattabiha kon am na li complété mbir mi tout à fait yaa ngi dégg de Abi Hurayra boobu addis beneen bi daa am ñu ko xool ba yàgg nga naw ko ci addis yu bari yi mu nettali ne ko ak sarta yow daal balil nga nag balil nga di ko naw daal mu ne yéen ak may naw de waaye falaw hadastukum bi kulli ma samitu min annabi sallallahu alayhi wa sallam la rammaytumuni bil qashi wala ma nasartumuni su fekkoon ne day waxtaane naa leen maanaam nettali naa leen lépp li ma dégg ci yonente bi am na ci loolu su ma ci eggee ay xeer ngeen di jël di ma ko jam ba ma faatu te da ngeen ma jëpp ngir jàpp ne génn naa diine ba du ngeen ma bëgg a xool yow booba xam-xam na nga xam ne nee na bu ko nettali woon sax julli ñi considéré ko nii te nee na ci yonente ba la ko jëlee kon xam-xam boobu du bu ñëpp jagoo ndax bu fekkoon ba ñëpp jagoo la amul droit nëbbu ko ndax bi ñëpp war a xam ku ko nëbbu rëbbum yàlla wàcc ci sa kaw moo tax dégg nga sax ca tasawur subaan sëñ Tuubaa ne aji xam yu laabiriwul ak xamam nay ja yàlla dana ko natt balaa faatu la ko waral mooy la alxuraan ni kat na ngeen yëg ni inna allaziina yaktumuuna maa anzalnaa min albayyinaati wal hudaa min ba'di maa bayyannaahu linnaasi fil kitaabi ulaa'ika yal'anuhumullaah wa yal'anuhumul laa'inuun téere bi moom li ci leer ba mu leer nañ ba ma leeral képp ku ko xam boo ko nëbbee yàlla rëbb na la kon léegi addis yooyu boo ko jëlee ak aaya yii muy alquran ak sunna xanaa daana leeral ni aqiqa kon furuñu ko ci mbedd mi kon xam-xamu tasawuf furuñu ko ci mbedd mi beneen bi ma la ci doole mooy Abdullah ibn Abbas xanaa ko ne xam na ko radiyallahu anhu kooku li ñu defi woowoon ba mu ñëw mu ne ko ŋaawal jàng-ñàngam mu yàgg ba tifli ci gémmiñ ga maa ngi ñaan yàlla dégg loolu alxuraan xam baat boobu dañ ko wax maa ngi ñaan yàlla dégg loolu alxuraan mooy fóoréew xeet bi dégg loolu alxuraan nee na ñaanam boobu jural na ma ab aayaa ngi nii ci alxuraan allahu lati xalaqa sab'a samaawatin wa min al ardi mislahunna yatanazzalu al amru baynahunna li taxlamu anna allaha ala kulli shay'in qadir wa anna allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma aay boobu moo teg surtout talaax nee na dégg naa ci lool su ma ko nettali woon jullit ñi ñooy tàkkari sama bopp ak sama baat defe ni génn naa lislaam te dégg alxuraan moo ko jox kon xanaa kon ci biir alxuraan ci aqiqa ci la tasawuf ne xam-xam bi ñëpp jagoo am déet ankay Abdullah ibn Abbas bi mu daano Seydina Ali lu mu wax boo ma joxoon lu fees ñeent fukki giléem ma sara faatiye lu ko fees da ngi def wax ci yem wax yëpp ñu laaj ko ne xanaa kon yéen sëriñ fi yéen tamit leen a jagleel xam-xam moom jagleelu ñëpp mu ni déedéet yéen ahlul bayt mu ni déedéet dégguloo gum nu dégguloo alxuraan rek ci lañ jëlee lool wallaahi xanaa kon boobu xam-xam kon bu biiru bu nëbb boobu ci alxuraan la jóge mooy tasawuf kon mooy tasawuf ndax dama laa wax juróomi dee mu des ñeenti dee mu des ñeent yi nag comme tasawuf ñoo ko andi faaw ma leeral source tasawuf ba pare ba nga xam ne source tasawuf mooy alxuraan ak sunna mii nga xam ne moo génnee source sariya loolu nañ ko xam bala ñu naan seen gaa yaa ko wax déedéet gaa yaa dañoo déggee ci alxuraan lu gaa yëpp déggul ni ko yonent bi daan defee naka jekk di ko beral ay gaay ni ko attan loolu nag boo gisee yonent bi daan ko def mooy am ñu tànn ku mel ni Abi Hurayra mi ma wax Abdullah ibn Abbas Seydina Ali karamallahu wajha Abu Bakr Siddiq léeg-léeg mu xamal la xam-xam bopp ñëpp duñ ko xam bokk ci xam-xam sariya bi muy xamal ñëpp loolu kat da ci am digalul yàlla de yàlla programmé noonu nii nga xam ne day am ñu nekk gaay tasawuf te ñëpp duñ ko nekk lu cërum ñëpp loolu du lu bees naka jekk lu am yonent bi da ko doon def ma jox la ci ndax leeral lu mel nii dafa baax bëgg buñ demee ci tafsir aaya bi nekk ci suutu Maïda suñu borom ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ayyuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballaghta risalatihi wallahu yahsibuka min an-nas inna allaha la yahdi al-qawma al-kafirin yow yonent bi na nga jottali li la sa borom wàcce ci yow mu jëm ci nit ñi bul ci desal dara ndax kat ñàkk koo jottali ñàkk matal la te ab yonent du ñàkk matal ne ko nag ñi jóg ngir gàllankoor la bu mu doon sa gàllankoor ndax yàllaa lay musalal boppam ci nit ñoon ndax yàlla kat du jubal
pexem ku ko weddi gis nga aaya boobu tafsiru jalaal bi mu koy tafsir diglu li may wax tafsiru jalaal tafsiru ruuxul bayaan yi tafsiru ahkaamal quraan bu ibn arabil faqih tafsiru fazil ñeenti tafsir yëpp biñ cay dem ñoom dañoo wax lii nii lañ ko waxee dañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu ko yàlla wax na ko jottali ko dafa wax yi ci moom ñetti xeeti xam-xam ne ko benn bi na nga ko jottali ñëpp ndax ñëpp ko war a xam ndax mooy sariya bi ni jaamoo yàlla ne ko beneen bi xam-xamu aqiiqa la mooy tasawuf na nga xool kenn ku ne kem lam ca yàlla ba jox ko ndax sigaa yi tulloowunu waaw xam nga siga 100 li mën a jël bokkut ak siga boo xam ne mooy 100 siga xam nga li mën a jël bokkut ak 18 siga defe naa li mën a jël nit ñi nag ni siga yi wutantee da nga xam ne nag xooli nit ñi ak seeni tolluwaay noonu la wutantee am naa sama tarifun alxuraan ko wax mu ne ko nit ñi ne kenn ku ci ne kem lam tollool ci xam-xam boobu nga di ko jox waaye xam-xam boobu du li ñuy tasaareel ñëpp mooy xam-xam tasawuf bii ne ko ñetteelu xam-xam ne mooy bi nga xam ne araam na kenn xam ci dara ndax sama diggante yow la war a yem bee tudd sariha bee tudd xam-xam haqiqa bee tudd xam-xamu sirul xadiri yaa ngi dégg nii lañ ko waxee dañ ni yonent bi wax ni nan dem ci ñeenti tafsir yëpp ma wax nag jalaal ruuxul bayaan yi ahkaamul quraan tafsiru fasil ndax du waxi saariwu yonent bi dañ inna allaha taala anzala alayya salaasata hulum xilmun nee na xam-xam boo xam ni mu ne kóllërante nañ ci yàlla da ci kóllërante ak man xilmun unsila alayya al xahd fiihi an uhallima lil qaasi wal haam wa xilmun unsila alayya al xahd fiihi ak dégg an uqaddira bi wala ablu alayhi ila xawaasil ummati wa xilmun ixtasani bihi li hilmihi wala yaqdiru ala hamlihi ñetti xeeti xam-xam wàcc na ci man xam-xam boo xam ni dañ ko wàcce ci man ku lërante ci ak man ma xamal ko ñëpp xaas ak xam mooy xam-xam sariya bi ak xam-xam boo xam ni ki ko wàcce ci man da ci ku lërante ak man ma di ko nattal gaañi kenn ko ne kem lañ ko tollool moo tax xawaasil umma ni ko jagoo ci xeet rek dañ koy jox ak xam-xam boo xam ne nag moom daf ma koo jagleel sama diggante ak moom nag kenn wuru ci xam dara ñeenti tafsir yëpp andi bi ruuxul bayaan yi moomu nag daal di beraat jeneen loo xam moom boo demee ci tafsiram ba tey ruuxul bayaan yi wax naa la ba tey ni moo tafsir alxuraan ci ñetti xaaj bi ne fukki téere muy fanweeri téere amul ko werante mbirum ruuxul bayaan yi ñëpp ko xam moom imaam ruuxul bayaan yi ruuxul bayaan yi boo demee ci tafsir ba moom bi muy tafsir fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa mooy summa danaa fatadallaa fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa mooy ginnaaw rañaan nga bi mu demee suñu borom ne ma wax yu sama jaam ba dama ko wax yaa ngi dégg foofu bi mu koy tafsir moom it mu leeralaa ko luy wane ni xam-xamu tasawuf bii ñuy wax xam-xam haqiqa loolu ci yonent bi la wàcc nekk jekk moom moo ko doon doxal wala ñu doon ko ci muy dox bul fàtte juróomi dee ak ñeenti dee moom mu ni bi ñu firi fa awhaa ilaa abdihi dani xaalal faqiiru kii di bëgg a wax laa sàkka moom amul sikk sàkk ci li mu wax yaqiin la ci lan innamaa uhiya ilayhi tilka laylati sallallahu taala alayhi wa sallam ala aqsaami nee na guddi googu moo rañaan yi yàlla wàcce na ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay ñeenti xaaji xam-xam ñeenti xaaji xam-xam xismun addaaxu ilal kulli wa huwa al ahkaamu al musarraha xaaj boo xam ne dañ koo digal mu woo ci ñëpp daane xaaj boobu nag mooy attey sariha yi amul ko ko war a umpale ñëpp ko war a xam ndax mooy tax ñu mën a jaamu yàlla wa qismun addaaxu illa al xawaasi yaa ngi dégg wa huwa al mahaarifu al ilahiya ak xaaj boo xam ni dañ ne ko nag woo ci ñi ko jagoo rek ko ñi ko attan nee na boobu nag mooy xam-xamu maarifatu billaahi mooy maarifatu billaahi mooy xam yàlla ci yonent bi la wàcc waaye mu ne ko nag da nga koy jox ñi ko jagoo ma imam Ali yi dégg nga lam ko ca jàngal ak yam ko ca wax ak yu mel ni moom nee na wa qismun addaahu ila aqsil xawaasi wa hiya ñu ne ko boobu nag mu ne alxaqaaqi wa rabbaani wa nataa'ijul xuluumi shawqi ak xaaj boo xam ni ñi ngi koy jaglee nag aqsul xawaasi mooy tànneef ya boobu mooy ban mu ni boobu xam-xam nag mooy xam ko xaqaa'iq rabbaani mooy xam réalité yi mbiri yàlla ya ak xam-xam yi nga xam ne ci cofeel boo am sa diggante ak sa borom ci seey goo gisee ci nga koy jëlee xam nga nu mel yegg ci yàlla ñaari xaaj la moo tax mu ni maarifatu ne xaqaa'iq rabbaani daa am lu ñu tudd al wusul am lu ñu tudd al wisaal xam nga luy wusul yegg ca xadra ba ki àgg pare ban entré ko ubbi bunti bi mu dugg àggul kooku wusul la def wisaal nag mooy ki ñu visité biir palais bépp nga xam ne benn saal umpatu ko benn néeg umpatu àgg ba ci biir néegu kilifa ga kooku wisaal la def ñoom ñaar ñëpp a nga pare de waaye bokkul lu ñu fa nekk de
yaa ngi dégg kooku mooy troisième étape xam-xam bi am nañu fay toll moo tax gars yi yàlla yi rawante ci biir yàlla mu ne waxis mun aaxar beneen xaaj ba nag baqiya maahu li kawnihi mimma qasamu law bi wa huwa sirrul lasi baynahu wa bayna Allah ak xaaj boo xam ne nag yàlla dane ko sama diggante yow lay des ndax secret la boo xam araam na benn mbindeef xam ci dara lu dul yàlla doo yërante bi doo ko xam maa ngi dégg moo tax ma daa wax naan bayni wa bayna Allahi sirrun ndox na sama diggante yàlla secret boo xam ni nee na laa yatlubuhu du ko jot mukk malakul muxarrab wala nabiyul mursal malaaka lu mu xeddi xel gi du ko xam nabiyul mursal sax lu mu xeddi xel gi du ko xam amul benn mbindeef bu ko mën a xam moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam lii ma wax nii nag ruuxul bayaan nii ma ko wax ci bi muy tafsir fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa xanaa kon leeral naa ne la xam-xamu tasawuf kon ci alxuraan sunna la génne ñaata dee laa la waxoon ne moo am 5 juróom-ñeent am ma wax la ci 5 xam jot naa la jox 5 yi ci alxuraan aw man kaana mayyitan laa la wax ak dee ngoo fa innaka laa tasma'ul mawta ak dee ngoo Allahu yatawaffal anfusa hiina mawtihaa ak dee ngoo wala tahsabanna llaziina qutiluu fii sabiilillaahi amwaatan ak dee ngoo kullu nafsin zaa'iqatul mawti ak dee ngoo du juróom xam nga day des ñeent kon ahlu tasawuf nag ñeent yi ñu ci dolli ak juróom yii mu doon 9 jàppal nag ba ki nekk nag moo wax la tur wi nga wutal ak i meloom ak ay explication nga xam ne ku ca toll ku nekk da nga xam ne bii dee nga toll tàmbali banque sa baaraam xam nga léegi ci njëkk nu mu tudd al mawtul ahmar kon yeggagul ci kafaaniyal baax gi kafaaniyal baax yi mamaat sama la ki koy firi balaa sañu dugg ci béy bi daa war a xam ñaata façon dee am yow xamoo ñaata façon dee am Sëñ Tuubaa ne du ma dee faaw rek nga tëb rek naan ay gars yi naan du ma dee kullu nafsin nangam loolu mooy erreur bi laal bëgg a wax te yow saree naag aqiqa ak alxuraan ak sunna da ngaa xamul ñaata dee moo am ba nga mën a firi na yow kii nga dee yow xamoo kii wax lu muy wax nga tëb di wet lii mooy problème mu nit ñi na ko ñu njëkkanteeg waxtu wi nan njëkkanteeg waxtu wi ndax lépp mu jeex kon bàggal sa baaraam ndax fi ne xat na al mawtul ahmar mooy deegu xonq gi déegu xonk mooy la wàññal ba mu yegg tax daxal te suuf ni ñu koy tuddee laa lay wax bu ci nekk am na istilaa al mawtul ahmar neel deegu xonk yi neel benn déegu xonk gi benn al mawtul aswad 2 neel deegu ñuul gi déegu ñuul gi ñaar al mawtul abyad mooy deegu weex gi 3 déegu weex gi 3 yaa ngi dégg al mawtul axdar neel deegu wert gi 4 déegu weex gi 4 al mawtul ixtiyaar yi mooy deegu tànn gi ñi nga xam ne coobarewu la muy 5 muy 5 yaa ngi dégg al mawtul azali mooy deegu cosaan gi déegu cosaan xanaa mooy juróom benn al mawtul asqar mooy deegu ndaw gi muy ñaata juróom ñaar 7 al mawtul xaarit mooy deeg yi gaar xanaa muy ñaata juróom ñett 9 bi mooy mawtul maxnawi yi mooy deegu maxnaa xam nga waxtu wi daa gàtt leeral di yëpp di fi xaj da ngi dégg waaye mawtul maxnawi yi waxi Sëñ Tuubaa ji ci la dugg mooy c'est le minimum fi nga xam ne fi ngay taxaw tàmbalee dégg nag bayit bii loo gën a ñoqale na di ko gën a xam waaye lu mooy lii boo ko wàccee doo xam dara ci bayit bi xam nga lii mawtul maxnawi du ma ñëw sax ci 8 yi waaye mawtul maxnawi yi rek laay ñëw ndax mënoon naa ñëw ci dana am beneen jotaay xam naa di waxtaanee xeeti dee yi ñi nga xam ne dañuy gëstu ci mbirum tasawuf ñu yàgg jàng téere yi imaam Ibn Arabi imaamul Junaydi imaam Rafahi imaam Qasali ba ci ku mel ni Cheikh Abdul Xaadir Jilaani ñoom danañ miin wax yi danaa leen jox sax ay téere nañ xool ñaari téere yi imaam Ahmad Rafahi moo ko def mu mag ma radiyallaahu anhu waliyu bu ma nga xaarif billaahi ba xam naa sax boo mëntu moom la sin Fall tuddee sun imaam bu baax bi imaam Ahmad Rafahi kooku jaloo rek ñëpp ko dégg am na téere bu mu bind tudde ko xaalatu ahlul xaqiqati maxallaahi taala gëstukat yi nañ ko wut am na beneen téere bu mu tudde al burhanul muayyad gëstukat yi nañ ko wut wala ñu dem jël téere Ibn Arabi al-Atami bi mu tudde al uxrawiyaat mooy alaxira yu bari yi yaa ngi dégg Ibn Arabi ponkal ma foofu la gën a xóote wala ñu xool téere bu tudde mawtul saqir moom dafa sax xelwaan yi moo ko def xeeti dee yi ma wax bu ci nekk ak façon ak nam demee gëstukat yi nekk ci tas boobu nan xool téere yooyu ñi nga xam ne nag maa ñoom a yow xam naa gëstuwuñ ci bu ñu dajawaatee maa yow ma teqantal xeeti dee yooyu waaye nañ ñëw ci 9e dee ji ndax kafaaniyal baax yi ma war a sama daal mawtul maxnawi xam nga mooy ban baqaa'ul abdi fi saatillahi mu ni jeex gi jàmm bi di jeex ci jëmm yàlla ci day dem ba du nekkati dee na amatul léegi bu jeexee ci jëmm yàlla ji léegi nag moom ak nekkam day compter ci nekku jëmm yàlla ji li fi jëmm yàlla jaa ngi fi rek kooku ak nekkam dafay nekk ndax daa jeex ci nekku aji nekk ji nga xam ne nekk amul fu yem wa tawakkal alal hayy allazi laa yamuut daa jeex ci aji dund ji nga xam ne du faatu loolu nag lu kawe la waaye lu yomb a expliqué la ci ñi ko xam ndax am na ci moo yoo xam ne doo ko mën a wax lu dul ñu koy dund waaye naa ko mën a expliqué ci nit ki mën koo xam
ki jeexi ci jëm yàlla ji xam nga jeexi ay xeet la fanaaw am na fanaaw fi asmaa yi koo xam ne ci tur yi la jeex wala ci wenn ci tur yi am koo xam ne fanaaw fi sifaati la def ci melo yi la jeex wala wenn ci melo yi moo xam rahmaan wala quddus wala mën naa ne wala nangam waaye ki jeex fillaahi nag ci turu za kooku day yóbbaale asmaa yi ak sifaat ndax allahu moo méngoo asmaa yi ak sifaat kooku essence bi feeg mi ngi fi dafay ne yaa ngi dégg donte melo yëpp tur yi ñoo wutewul waaye xaali ñoo tolloowul gis nga moo tax sin bi nag tursi anil mawti waaye baqaullaahi laahi abqaani yàllaahu li wacci laahi li dox sama digg ak dee mooy saxu allaahi ndax ci allahu laa jeex yaa ngi dégg damma xayaati li xayaati laahi lay wax allahu daaxila jinaan allaahi waaye bëgg xam nga fu problème bi ne ñu bari dañuy dégg lu mel ni dugg ko ci buntu bokkaale fekk seenu ñàkk xam ma ko toll xam nga luy bokkaale bokkaale mooy jox àq yàlla mindeef yow mindeef ni nga jox àq yàlla mindeef wala yow mindeef yi ngay jéem a jox sa bopp àq yàlla loo xam ne yàlla laa ko yolloo nga jox ko mindeef moo xam wax la moo xam jëf la moo xam place la wala yow mindeef yi nga jox ko sa bopp bokkaale daal tifaaxan inna allaha laa yaghfiru an yushraka bihi inna shirka la zulmun aziim waaye jëmmi yàlla nag moom yàlla pouvoir bi mu feeñal ko ci mindeefam kooku dootu bokkaale yàlla ko def comprendre nga li ma la bokkaale ci mindeef lay jóg mindeef mi moo mën a bokkaale yàlla wala mindeef mi bokkaaleel ko yàlla waaye yàlla du bokkaale boppam tajaliyaat la yàlla mu feeñ ci mindeefam nam ko soobee loolu bukkute bokkaale ndax effort bi du mindeef a ko def yàllaa ko def xoolal damma xayaati tàppe na sama dund gi li xayaatillaahi ku ko def allah du moom moo ko def du nit ñi yàlla loolu manifestation tajali la yaa ngi dégg te yàlla ne moo ne woon loolu du leen di ko def sa nurihim ayatina fil afaaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq nun yàlla dañ den di wane sunuy kiimaan sunu yàlla ji ci mbindeefee gox-goxaan yi waaye di ko wane sax ci seen jëm yi kon yàllaa koy wane ni ñu koy xamee mooy sañoon yi yàlla sañoon yi montagne nii daa feeñal yàlla déedéet waaye sañ nga ne yàllaa ci feeñ xoolal yàllaa sañ ne falammaa tajallaa rabbuhu lil jabali rabbu moo tax mooy sujet bi yàlla ba mu feeñee ca doj ba kon yàlla moo def feeñ ji mu mën na ko bis boo jéemoon a jagleel man gi nag montagne mi yow bokkaale nga ndax yaa ngi jéem a aj montagne mi ci àq yàlla ju mënut waaye yàlla nag moo def tajalli ci moom moo def tanusulaat bi kon boobu yàlla moo ko def bokkut ak mbindeef mi sew bi ñu bari dañ koy jaawale xam nga sañoo ni asawara yaa yàlla déedéet bokkaale nga sawara yi sañun ne maa yàlla kon bu amoon kàddu wax ko bokkaale na yaa ngi dégg waaye sunu borom te sawara sax feeñu na fa Seydina Moussa falamma ataaha nuudiya min saati'il waadil aymani fil buq'atil mubaarakati mina sajarati an yaa Moussa inniya anna Allah rabbul alamin bi mu gisee tàkk-tàkk sawara si ne ñim àndal ma dem fee bokk ndax ma jaaru fa ndax sedd na wala fa jële fa xarit bu nu jaaroo ñun itam wala mu wan nu yoon tegtal ma ba mu agsee sawara la gis xam nga sawara si jim boppam moo am kàddu woo ko yow Moussa mu jaaxle mu ne ko duma sawara de yow Moussa man maay yàlla inniya anna Allah woo ko maa làq ci sawara si man sawara si maay yàlla sa borom kon yàlla moo feeñ ci sawara si ne ko man yàlla nag maay sawara si kon yàlla sañ na ne maay sawara si ndax sañ naa feeñ ci sawara si woowee ko boppam mindee fa sañut ne sawara si yàlla sawara si sañut ne maa yàlla waaye yàlla na moom amul ngànt ci loolu ndax dara jëmu ko tout à fait waaw maanaam dara tëliwu ko ko yaa ngi dégg loolu la ñu tuddee tajjaliyaat istilaahaat yi nekk tasawuf yow ku ko dundul xamoo ko jagoowoo ko da ngay teey te noppi yaa ngi dégg waaye dégg mbir xamoo nu mu demee ña koy wax xamoo fu ñu toll nan ko waxee nekk ngay dugg ci naan bokkaale ak nangam nan def attention Sëriñ Tuubaa sori na bokkaale lu bokk ci moom sori na bokkaale bara anil ilaahu min shirkin wa min kulli nifaaqin wa sahaadati demin koo xam ni képp kuy bokkaale sa yàlla dàq na ko ci saw ñoñ du la jege mukk yaa man waqaani mushrikan aw mushrika la wax mushrikun aw mushrika kuy bokkaale ku góor ku jigéen sax danga ma ko dàqal ba dama jege daraam diggu ko kooku lu mu wax boo ko xamul maanu ca te tey ca taan ak tawhiid kon gis nga 9e dee boobu muy li ñu tuddee mawtun mahnawiya muy fanaawul xam bi fi saatillaahi 9e boobu ngay taxaw nag tàmbalee comprendre dee gi Sëñ Tuubaa di wax ma misaal la ko sax ci wolof ñu tëj waxtaan bi suukar boo ko jëloon bekk suukar téye ko nii xam nga am na mi ngi dund suukar a ngi nii nga xam ne lii suukar nga teg fatum ndox nga jël suukar si tàbbal ci ndox mi xam nga da nga koy séen muy seey ma ngay jeex nga di ko séen muy seey di seey ba jeex amatul xam nga gisatoo suukar si xam nga suukar si dee na waaye mi ngi dund laaj ma fu muy dund ci biir ndox mi léegi ci dundu ndox mi
ci la sukkar si dund xam nga kañ nga xam ni sukkar saa ngi dund mi ngi am waaye ak amam dafa nekk ci biir amul ndox mi li sukkar di sax boo ko bëggoon a ñamal ndox mi xool xam suukar la ma sax boo ñamal ndox mi du la sax suukar kon bi nga ñamee ndox mi xam nga ne kon suukar saa ngi nekk waaye ci lu muy nekk daa nekkee ci nekkum ndox mi boo bëggoon a suukar dara nga xam ne boo jotoon suukar si nii da nga ko cay defee mu suukar ko léegi boo jëlee ndox ma def ko ci mu suukar ko kon suukar ma ngay liggéey la mu doon liggéey waaye mi ngi koy liggéey ci biir ndox mi mu ne ndax moom ak dundam da koo seeyal ci biir ndox mi léegi kon léegi mi ngi dundee ci nekkum ndox mi léegi li fi ndox mooma mi ngi dund suukar saa ngay dund lay mën a rey suukar sa lan la ne la mën a rey ndox ma rek ku mënta rey ndox ma mënoo rey suukar sa fii ndox maa ngi am suukar saa ngi am ndax daa jeex ci ndox mi tout à fait kon kay ki jeex ci yàlla borom tuwaan ko moo tax nan tey te def ndànk diggante yàlla ak Serigne Touba kenn ku ci mën a dugg amul kenn ku ko mën a xam it amul Serigne Touba su demee ba la muy mujj a wax te mag la muy wax ñor na ko mag nag lu muy wax lu nekk la muy mujj a wax ko gën a ñor wallaahi képp ku mu sa wax ba jege sa diggante ak sa borom ci dellu sa wax lu ca wérutoon na nga ko def fi yawaat kon Serigne Touba ba demee ba dara desul kàddam gu mujj mu fedd delewaat wax ji ci xaatima du mën a jaar di waxati te mooy mag mi mag maana te xam ne lu mu wax diggam ak boromam lu leer la lu wér la moo tax Serigne Touba moom ku ko xamaa fi ne ak koo xam waaye du fi jóg tey ji la fi gën a nekk te du dañ mukk di fi nekk ba ilaa abadin musaman yaa ngi dégg ñi koy yëgan koy yëg ñi ko xaman koy xam ñi koy dundan koy dund ñi ko yëgul ñi ko gisan koy gis ñi ko gisul gisuñu ko ñi ko yëgul yëguñu ko ñi ko xamul xamuñu ko ñi ko dundul dunduñu ko musuma ko dunduma ko nag amul du ak maandu yaa ngi dégg musuma ko dunduma ko rek amul du ak maandu mënoo dëkk troisième nekk ñi kii dëkk deuxième nga añamaa fi troisième ne troisième am ci immeuble bi te di moo deuxième nan nu ko bàyyee te xam ne lu ci wàññi suñu pas-pas amul nanu moytu nag nun taalibe yi lu wàññi suñu pas-pas lu Sëriñ Tuubaa wax dëgg la bu nu sikk sàkk dara am du fi jug mukk kon ka fay ne baax yi mamaata salmada o bi baqaay yesuru amada lii rek laa ci mën a indi ndax jotaay ba xarit na bu nu dee suwaatee gën ko sara kon la ci jub rek mooy baaxu sëriñ bi ñoo ko koy sante xam naa li première partie bi de wax fa dëgg yàlla ndax Serigne Saliou moom macha allah ci xam-xam bu yaatu mu mel na fu ne dafay jëlee bayit fu ne dafay jëlee aaya waaye li muy wax rek ku ko xamul it xamoo ko waaye am na Serigne kàddu gu mujj bi mooy sant Sëriñ Tuubaa bu baax te di ñaan mu nangul te saxal nu ci dooni taalibe dundal nu ci rey nu ci te dekkin nu ci waaye di leen sant yéen waa Talibé TV ci jotaay yi muy am ak yéen te taalibe yi ak mbokk jullit yëpp di ko bégee di ci jariñu te loolu rek mooy njariñ li mooy li ñuy wax lépp li ñu ci jublu mooy jariñ ci suñu bopp jariñ ci ku koy dégg te saa su ne ñuy dajeek mbokk taalibe yi mbokk jullit yi ñooy wax njariñu gi nii jariñu ci jotaay di la sant loolu yow bëgg Bàmba gaa ñu neen naay bari lu may jotaayoo ak yow man li mën bi sax noonu laa koy bëggee tabaarkalla masha Allah kon yéen yàlla na yàlla dolli seen kàttan dolli seen i xéewal barkeel seenu liggéey te mu dem ba doon ay télé yu mag a mag a mag ñu yàgg koo ànde faaw ci barkeb sëriñ bi kon li ci jub rek baaxu sëriñ bi la ñoo ko koy sante lu ci dëng nu na noo ngi ñaan borom xam-xam yi jubbantil nu ko te suñu borom boole nu jéggal kon wa axiru daxwaana alhamdulillah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ku doon laajte faali dey ngoye ngi frotté yaa jabaru yegsi na ab pommade la boo xam ne nii bu efficace ci ko am ay problème articulation dangaa am yax yuy metti ndigg luy metti oom yuy metti moo xam rhumatisme la wala bàyyeekoo ci AVC wala sax nga jëlee ko ci arthrose déglu ma ne boo amee feebaru seytaane mbaa say cër bañ déglu ma boo jógee ci accident sax yaram yàqu déglu ma pommade yaa jabaru frotté la boo xam ni foo ko raay mu sedd yaram bu fasu fecciku métit bu newoon ci yow tàggoo ak yow kaay ma wax la secret yax yi bañ yaa jabaru ñëw na wooteel 77 677 77 08